5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Abdou Karim Gueye xurum xàq daan nay porté plainte ki nga xam ne moo di Jeeba nag di ab waykat nekk artiste boo xam ne kenn dootu présenté ci Sénégal moom mi nag di Jeeba ginnaaw bi nga xam ne daal génne na ab clip boo xam ne mi ngi ko tuddee la mu saf kak màcc dong moo ko xam moom mi nag di Jeeba ginnaaw bi nga xam ne daal def na ab vidéo ci loolee maanaam génne na ab clip ñuy wane ci boobee clip ay mbir yu doy waar moom mi nag di Abdou Karim Gueye xurum xàq ginnaaw bi nga xam ne daal gis na boobee clip di wax ne daal lii ay vidéo pornographie la moom mi nag Abdou Karim Gueye xurum xàq daan nay porte plainte ki nga xam ne daal moo di Jeeba nekk artiste boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi. 5M TV Sénégal.